di sant yàlla mi nga xam ne mooy aji wét ci nguuram, mooy buur bi nga xam ne mooy aji des ji, mooy aji tedd ji, mooy aji set ji, mooy buur bi nga xam ne bët du tege ci moom te ak nguuram a ngi sax, mooy buur bi nga xam ne moo atte ay atteem ci ay jaamam te atte yooye moo atte bi ca deltu ginnaaw mukk, mooy buur bi nga xam ne moo séddale ay wërsëgam waaye séddale ay digam ci diggante ay jaamam. wërsëg yii mu may ko, wërsëg yii mu tere ko, ñii mu bind leen texel leen, ñaamu bind leen texeedi leen. yàlla ñu yàlla boole ci ñim texel te musal ñu ci ñim texeedi. noo koy sant ci lim ñu méngale ci ay xeeti xéewal yoo xam ne kenn mënu ko lim. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn boobu bu yeyoo jàmm jàmm ko mën a jural njariñ ki koy jàmm, ñàkk gaa jàmm mën a jur lor ku dul Yàlla moom rek la. amul kenn ku bokk moom ak wóoram. muy seede soo xam ne képp ku ko seede loo mébét rek daa ci jot. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyidina Muhammad jaamam la, ndawam la, waaye mooy sangu yonent yépp. yàlla julli ak sëlmal nekk ci moom moo ko ñoom ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne dafay sax dàkk te toftaloo ba kër bis penc ba. mbokk yi, tey de dañoo bëggoon a fàttaliku benn jaam ci jaami yàlla yi. dañoo bëggoon a fàttaliku benn xej ci xej yàlla yi. dañoo bëggoon a fàttaliku jenn jàmbaar ci jàmbaari lislaam yi, waaye fàttaliku jàmbaar yoo xam ne jàmbaari Cheikhul Khadim la, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. ñu dëgmal bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, mu dëppoo bis bi nga xam ne ci la yàlla dogal mu gane si jamono, feeñ ci biir njabootu Cheikhul Khadim. muy jëmm ju mat di fàttali aw xeetam, di jëmm ju mat di jàngal aw xeetam, ndax aw doxinam ak pëstéefam ak meloom, aw fitam ak njàmbaaram ak taxawaayam ci lislaam ji, waaye ci yoonu Cheikhul Khadim. Cheikh Abdoul Ahad doomi Cheikhul Khadim la, waaye keroog bi mu ganee jamono ñu toll ci jox ko aw tur. Cheikhul Khadim suñ borom daf ko may njabootam yépp, kenn ku ci nekk bi ngay ñëw jamono dangaa indaale jagleelu yàlla. waaye moom keroog bi ñu koy jox aw tur, sëriñ Amsatu Jaxate ma nga xam ne moom la yebaloon mu war a tifli ca nopp ba tur ba, daf ko wax ne ko gan googu nga xam ne moom ngeen di joxe aw tur, na ngeen xam ne ku ko mat laa mën a xam, waaye xawma ku ko gën. maanaam ku ko mat ci njabootu Cheikhul Khadim la ngay mën a xam, waaye mënoo ci xam koo gëm. loola seede la soo xam ne Cheikhul Khadim a ko seede ci Cheikh Abdoul Ahad, te mu tolloo bis bi ñu ko war a jox aw tur. keroog wax na leen ne gana ngoog joo xam ne am naa ci moom yaakaar. sëriñ Mouhamadul Amin Baara nga xam ne jàpp nañ ne ci njëkk a tudde turandoo ci la bokk, wala boog mooy ki ko njëkk a tudde aw turandoo. ndax boo seetloo Cheikh Abdoul Ahad Baara ak Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikhul Khadim seenu magante lu néew la. waaye ci ay nettali wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara mos na ko laaj ne ko ndax xam nga lu tax ma teer laa tudde turandoo. mu ne ko déedéet. mu ne ko keroog bis bi ñu lay jox aw tur dafa fekk ma xëy ñëw di siyaar si sëriñ bi ci suba teel gi, ma fekk fa sëñ Amsatu ñoom mu war leen a yebal ñu ñëw joxe law tur. seede yooyee mu doon seede ci yow ca laa la nawe ba am pas-pasu bu ma amaatee ak leer ma mën la ko tudde ci bis boobee. nga xam ne nee na damaa ñëwoon sax ngir siyaar si sëñ bi, waaye lam seede ci Cheikh Abdoul Ahad te ñu war koo jox aw tur moo tax moom daa mujj moom Cheikh Mouhamadou Lamine ànd ak mbooloo ma dem fekk ji tudd. mbokk yi, jëm jooju bi mu ñëwee jamono ba def li ko woy juróom sant ba noppi te muy jàng alquran ak jàng diine,
keroog bi nga xamee ne seen waajur jigéen fi muy Cheikhul Khadim ñu indi ko fii ci Touba te fekk boobu moom mi ngi fi ne ci sëñ Amsatu Jaxate sëñ Alsaan Jaxate yor leen di leen jàngal muy moom muy Cheikh Salih Mbacké muy Cheikh Souhaïb bi ñoom ñëpp boobu ñu ngi ci loxoy sëñ Amsatu Jaxate bu leen jàngal alquran sëñ Amsatu Jaxate moom biñ koy booleeg Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Salih Cheikh Souhaïb Cheikhul Khadim daf ko wax ne ko xam nga lu tax mu boole la ak ñoom mu ne ko kay mu ne ko doon gi nga doon seen nijaay taxul mu boole la ak ñoom de ndax man duma def ni wolof yi def di jur di maye ak joxe waaye li ma def ci yow moom laa bëgg nga defal ma ko ci ñoom loola moo tax ma boole la ak ñoom waaye di seen nijaay rek taxul ma jox leen bi mu xamee li mu war a xam ba noppi Cheikhul Khadim bàyyi koo fi daf na ñàpp ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha mu doy ko sëkk royuwaay doy ko sëkk jëmmi Cheikhul Khadim ci Cheikh Abdoul Ahad ku nawoon doxiinu Cheikh Mamadou Moustapha la ku yéemoon doxiinu Cheikh Mamadou Moustapha la ba lu bari ci doxiinu boppam moom Cheikh Abdoul Ahad daf koo copier ci doxiinu Cheikh Mamadou Moustapha ndax daf daa wax ne nu ngeen seen ma mel ko rek na ngeen xam ne ci sama mag ju baax jooju laa ko jële muy Cheikh Moustapha al Karim yàlla fay leen muy bay ba noppi di wër ci dëkk yi ak réew yi lu ko taalibe Cheikhul ndax daraa bay ba noppi dugal ci gaal moom Cheikh Abdoul Ahad ba noppi wër lépp lu ko taalibe Cheikhul Khadim yi jox mu ñëw booleeg la mbayoon yóbbul Cheikh Moustapha ba ni fi Cheikh Moustapha jógee mu topp ci ginnaaw Cheikh Mamadou Fadal ànd ak ñoom liggéeyu Cheikhul Khadim bi feddali ak laxasaayam ak taalibeem ci Cheikh Mamadou Fadal léeg-léeg danaa dégg ci ay nettali ñuy faral di wax ne bis ànd na ak Serigne Fallou mu topp ci ginnaawam muy dox ba mu yàgg kol gi mu gàccoo woon ci mbaggam rot Cheikh Abdoul Ahad for kol ga gàccaat ko ci mbaggam Cheikh Mamadou Fadal nee na mu ne ko gees ne ko bu jugee fii de foofu rek la jëm kon Cheikh Abdoul Ahad lu mu am rek ak taalibe ko may bi fi Cheikh Mamadou Fadal jugee mu wuutu Cheikhul Khadim toog ci toogu bi li mu njëkk a yittewoo moom Cheikh Abdoul Ahad mooy kàddu gi Cheikhul Khadim waxoon ci moom ne am naa ci moom yaakaar mu fas yéene nag yaakaari Cheikhul Khadim jooju bañ a yàqi ku mukk mu daal di jël Matlabul Fawzayni def ko mu nekk projet de société ci moom ndax Matlabul Fawzayni Cheikhul Khadim a ko taalifi fii ci biir dëkk bi ci Touba mooy bi mu wëree dëkk bi suñ borom di ko wan leer gi mu di ko wër ba gis ko bi mu ko sancloo bañ sancal ko ba noppi ni Cheikhul Khadim bëgg dëkk bi mel ni ci yiw ci baax ci tedd nga ci doon dëkku bi yàlla boo xam ne jaamu borom bi rek lañ fi def ak di ko fi wéetal mu bind ko ci mu yaxal ko ci téere bi muy Matlabul Fawzayni mag ñi daa ko tuddee làkkub Touba téere boobu la Cheikh Abdoul Ahad jël def ko mu nekk projet de société mu seet nag li Cheikhul Khadim bëgg ci dëkk bi nga xam ne noonu la dëkk bi war a mel mu taxaw temm nag ci Touba mel noonu mu ñëw nag ci jamono boo xam ne dafa fekk Touba Cheikhul Khadim dafa woote bi mu wootee nit ñëpp ko wuy si te boo wootee bu la nit ñi de wuy si mën nañ faa bàyyi seen i genti bàyyi mën nañ faa bàyyi seen i genti maam waaye buñ la dee wuy si nag dañuy indaale seen i jikko ak seen i melo ak seen i aada ak seen i baax loolu moom ala kulli xaal dañ koy indaale moo tax bi nit ñi ñëwee daje ci dëkk bi kenn ku ne indaale saw melo say baax ak say aada ñu daal di tàmbali kenn ku ci nekk di jëfe la nga xam ne moom nga baaxoo démb barki démb ci biir dëkk bi ba Touba naroon na nuru ni dëkki teeru yëpp mboolem li ñuy jaay ci dëkki teeru yi ci lu ñuy tere lu ñuy def ci dëkki teeru yi ci lu ñuy tere nit ñi wuy si sëriñ bi war a jàpp ne dañ ko war a wéer ci biir dëkk bi Cheikh Abdoul Ahad xëy takk laxasaayam ne loolu lépp dafay war a jóge muy defi bu am solo te ku ne xam na ne fekk nit ñi li seen bakkan miin tàmm ko bëgg ko nga xëy bëgg leen koo tere lu jafe la ndax yonente yi yàlla doon yónni ci kaw suuf seenu xeet di leen rey di leen dóor di leen bundaxataal dañoo ñëw fekk leen ñu miin seen bakkan di jaamu seen bakkan ñu ñëw bëgg a dox seen diggante ak jaamu seen bakkan dem jaamu ji yàlla loolaa tax yonente yu bari seenu xeet dañu leen doon rey moo tax Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee ngir fas yéenee raxas dëkk bi ci lépp lu yellowut ak Touba
lu nekk dañ ko ci lu nekk dégg na ko ci lu nekk gis na ko ci waaye nag ku am fit la taamu njàmbaar ndax yenn ci murid yi doon nañ dem ba jaaxle ci coow yu bari yi ñuy coow ci kawam léegi ñu ñëw waxtaan ak moom ngir bëgg koo defloo ndànk waaye dafa wax déedéet ngooxi mbott yi ci biir dégg bi mënta tee gaynde naa ni kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad ndax dafa gis ne Cheikhul Khadim dafa wax ci biir Matlabul Fawzayni ne ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtixaa waj'alhu da'ban maskana tibaa'i li sunnati la maskana ibtidaa'i Cheikhul Khadim daa ñaan suñ borom ci dëkk bi ne ko ad'uka an taj'alahu daara tuqaa maa ngi lay ñaan sama dëkk bi di Touba nga defal ma ko mu doon dëkk bu ragal yàlla maanaam dëkk boo xam ne boo fi nekkee ragal yàlla daf lay yomb fi ngay nekk ragal yàlla yomb la mooy foo xam ne lu bon dafa sori nga xam ne doo ko gis doo ko dégg ma ne ko anta jaalahu ad'uka anta jaalahu daara tuqaa dama lay ñaan yow yàlla sama dëkk bi di Touba nga defal ma ko mu doon kër goo xam ne ku fi nekk ragal yàlla daf lay yomb wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa mu doon dëkk boo xam ne ku fi nekk xam-xam daf lay yomb diine yomb la waaye mu doon dëkk boo xam ne ku fi nekk yéeg dem ci yàlla daf lay yomb ndax lu bon daf fi sore waaye waj'alhu da'ban maskana tibaa'i maa ngi lay ñaan yow yàlla faw nag ma defal sama dëkk bi di Touba mu doon dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy toppe sunna si yonente yàlla Muhammad la salawatullahi wa salaamu alayhi waj'alhu da'ban maskana tibaa'i li sunnatin la wax dëkk boo xam ne dañ fi topp sunna si yonente yàlla Muhammad waaye la maskana ibtidaa'i bu mu doon dëkk boo xam ne da suy topp bidaa te topp bidaa rek dafa bokk ci biir muy jaamu sa bakkan ci mboolem ay ñawteef loolaa tax Cheikh Abdoul Ahad taxaw temm nag ci mboolem li ñuy def ci biir dëkk bi fecc mi tëgg mi yiñ fiy naan muy ay ndox yoo xam ne day teqale nit ak sagom yi nga xam ne nit ki daf koy def ci gémmiñam di ko manq mu mën koo teqale ak sagom yooyu yëpp Cheikh Abdoul Ahad xëy nga daa war a jóge ci dëkk bi mu doon défi bu jafe yàlla na ko yàlla fayal damay faral di wax ne ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo gane jamono ci dëkk bi doon ay mukallaf xamuñu benn safaan ndax duñ ko gis Touba bu guddee boo tëddee saa soo déggee lu yëngu xasida la loola tawfeexi Cheikh Abdoul Ahad la ndax bariwaana koo xam ne na mu meloo bërëb ba mu dëkk moo ko cuub ba meloo ko noona ndax tubaab yi dañuy faral di wax l'environnement joue maanaam doomu aadama nit ku nekk environnement bi ngay dund dafa joué ci yow waaye nag kon ñun ñi nga xam ne dañoo ganee jamono Touba yàlla dimbale ni ba xamuñ benn safaan jàkka lañ xam jumaa lañ xam dégg nga kuréeli xasida lañ xam demi jàng lañ xam jeex na xamaatuñ leneen te amaana buñ yaroo woon ci yeneen i dëkk yi mel na waa dëkk boobee rek kon loola des koy sant Cheikh Abdoul Ahad mbokk yi sëriñ boobu muy Cheikh Abdoul Ahad liggéeyal Cheikhul Khadim ci xam-xam ci daara kaamil ji bi mu ko fi def nga xam ne kër gi fii daara kaamil ji nekk kër Serigne Souhaïbou la woon waaye comme moom fee Serigne Souhaïbou nekk nga xam ne kër Cheikhul Khadim la woon Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal fa lañ dala jàng bu doon mu tuddoon Daaru Rahman Cheikh Abdoul Ahad moom moo ci dox ay tànk ba mu mujj ci loxol Cheikh Souhaïbou ndax moom moo ànd ak moom Cheikh Abdoul Ahad moo ànd ak Cheikh Souhaïbou dem ci sëñ Mouhamadul Gaye Firdawsi ndax kër googee moom la ko Cheikh Moustapha dénkoon mu yoroon ko muy fii kër sëñ Souhaïbou bi nekk ñu doon ko tudde Daaru Naar ba mu demee wax ko Cheikh Mamadou Amine Gaye ne ko damaa bëggoon ñu jox ko Serigne Souhaïbou bi mu def fi daara mu ne ko man de dañ maa dénk rek ndénkaane laa waaye bu ngeen demee ci borom dëkk bi moom bu ci joxee ndigal bu ngeen ñëwee rek ñëwee na leen ko Cheikh Abdoul Ahad ànd ak Serigne Souhaïbou dem ci Cheikh Moustapha laajal Serigne Souhaïbou kër ga ba Cheikh Moustapha jox ko mu jox ko Cheikh Souhaïbou nekk fi di fi jàngale alquranul karim loola moo tax bi Cheikh Abdoul Ahad bëggee tabax daara kaamil Cheikh Souhaïbou jox ko pàkk bi nga xam ne moo ko moomoon muy fii daara kaamil ci nekk
bi ñu lotissé Touba 1960 61 jàpp 62 kër googu lañ daggaloon fii daara kamil nekk moom lañ daggaloon Serigne Souhaïbou waaye ginnaaw sëñ Abdou Lahad lijjantil la ko fële loolaa tax moom bi mu soxlaa fii Cheikh Abdou Lahad Serigne Souhaïbou jox ko mu taxawal fii daara kamil muy bibliothèque boo xam ne tey jii Afrique sowu jant gépp da nga koy wër mënoo faa gis bibliothèque bu mel noonu mu def ci ay millions yu dul jeex xam nga ngeen dégg fii ci ay déclaration yoo xam ne day ñëw ne sama mbayum daaw fanweeri million la woon def naa ko ci daara kaamil ji sama mbayum ren juróom-benn fukki million la def naa ko ci daara kaamil ji ku bari ko séefa bopp si Abdou Lahad yàlla ñu ko yàlla fayal wëlbatiku xam ne Cheikhul Khadim dafa wax ne bil Mustafa lii banal qudus madrasatan biha yazulul adha wal jahlu wal kabr nee na ci daraja yonent yàlla Mustafa suñ borom tabaxal na ma ab jàngukaay fii ci Touba jàngukaay boo xam ne bu sottee dafay dindi ak réer ci dëkk bi waaye dindi fi jëpp lor joo xam ne mën naa juddoo ci réer waaye dindi fi it bépp njàqare boo xam ne mën naa juddoo ci réer mooy yazulul adha wal jahlu wal kabr mu daal di koy naddil pàkk bu toll ne mu ko nadd di doo ko tudde université Sëñ Abdou Lahad lañ ko daa wooyee te la doon pas-pasam mooy lépp lu ñuy dem di ko jàngi ci bit mu def ko fii ba bu ñu ko soxlaa man di ko jàngi fii duutuñu dem di ko jéggaani waaw tey jii mbokk yi ci maanaam Cheikh Abdou Lahad visionnaire la maanaam dafay borom gis-gis boo xam ne gis-gis bu sori la ndax àll bii nga xam ne moom la nadd nga def fii defal Cheikhul Khadim ab jàngukaay mu tàmbali ko ba mu toll fi mu toll mu dem wuy ji boromam tey jii Cheikh Mountakha mii nga xam ne suñ borom daf ko ca naddil cëru boppam mu ñëw tey jii war a mottali liggéey boobee lii mu soxlaa def ci université bi ci ay bâtiment waaw tey jii buñ fekkul woon Cheikh Abdou Lahad waajal fi pàkk bi ndax bu ñu ñëwoon tey jii soxla ko ana fan lañ koy amee ci biir Touba mënu te nekk waaye Cheikh Abdou Lahad gis-gisam dafa sori moom dafa teel a xam fa Touba jëm mu gàttandu ko moo tax mu liggéey fi liggéey lu mu tërati bi jàngukaay bi mu fi def bokk na ci yim liggéey ci xam-xam yëmu ca waaye téere Cheikhul Khadim yi nga xam ne daf koo taalif ci diine yii mu def ko ci tawhid yii mu def ko ci fiqh yii mu def ko ci tasawuf Cheikh Abdou Lahad daf koo jël woo Serigne Sambay mu baax ma yàlla yërëm ko te gërëmal ko ay jëfam mboolem téere yi Cheikhul Khadim taalif ci diine yëpp mu jël ko jox ko Serigne Sambay mu traduire ko ci français nga xam ne léegi wooteeb Cheikhul Khadim bi yëmatul ci ku mën a lire arabe waaye ku mën a lire tubaab sax ci biir woote bi ci ko bokk mu jël téere yooyu def ko ci ay kees ministère yi ca jamono boobee mboolem membre gouvernement bi ku fay ministre jox na la ci téere yooyu Masaalikul Jinaan Maxaalikul Niraan Jawharun Nafiis Tasawudu Sixaar yooyu yëpp hémicycle bi fi nekkoon député yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Cheikh Abdou Lahad daf laa jox nga xam ne wàccoo naa ñëpp ci yaatalal Cheikhul Khadim aw njàngalinam ak wooteem mbokk yi bokk na ci gis-gis bu sori Cheikh Abdou Lahad liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci armeel yi nga xam ne moom la ñuy tudde Baqiya nga xam ne bi mu ko fi def 1985 te liggéeyloo ko Serigne Bara Diène mi nga xam ne booba moo doonoon xalifa Cheikh Issa Diène nga xam ne booba gis nañ ne armeel yi Touba yi mi ngi jëm ci fees ñu di ko xalaatu yokk waaye Cheikh Abdou Lahad ne déedéet man xawma tuxal kuy dund di fa def ko faatu fi ngeen wax ju baax dañoo war a yokk armée yi te buñ koy yokk moom faw danay am ñuñ daal Cheikh Abdou Lahad ne xawma tuxal kuy dund ngir def fa ku faatu nañ dem wutali leen faneen loolaa tax mu ñëw naddi àll ji mu naddi waaye mbokk yi tey ji armée yi mu fi def ba Serigne Sidi Mokhtar ñëw sanc ko doonte ne moom ba mu noppee rek la Cheikh Moustapha Bachir laaj ndigal moom tàmbali di fi denc ñu am ci wàllu woo xam ne dinaa wax ne lii waa Daaru Minan la ba tey loola mooy wéy waaye nag Serigne Sidi Mokhtar moom moo ko ubbi
armeel yi booy seet tey da nga naan bu fekkoon ne dañoo dem ba nëgëni soosee ñu bëggoon yeneen armeel ci dëkk bi ndax xam nañ ne yii mën a satu fee denc bu boobaa àll bu toll nii ana fan lañ koy mën a amee ci biir Touba mënut a nekk. waaye Cheikhul Khadim dafa xam fa Touba jëm Cheikh Abdoul Ahad dafa xam fa Touba jëm moo tax mu gàttalu ko kon nag jëmu jooju mbokk yi yàlla ñu ko yàlla fayal taxawaay boobu it la am ci jumaay Touba ji ndax Cheikh Moustapha def na ci kem kàttanam ba ak dundam jeex mu def ci njàmbar gu rëy ak farlu mu jóge fi Cheikh Mamadou Fadal wutu ko taxaw liggéey bi ba mu ne colet waaye Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee dafa xam ne Touba day màgg ak màggam kenn xamul fu mu yem moo tax mu daal di yokkaat mu daal di yokkaat jumaa ji keroog bi mu xëyee ne da ko yokk taxaw ne 1 milliard la soxla te jamono boobay dégg milliard ci nopp lu jafe woon mu xëy ne 1 milliard la soxla nga xam ne jàpp nañ ne loolu kenn mënu ko dajale mu dajale ko ci taalu bi Cheikhul Khadim ba liggéeyal ko jumaa ji bu ko liggéeyal ci yokk mbokk yi jëmm ngi nii joo xam ne ak dundam xajut ci benn xutba xajut ci ñaari xutba xajut ci ñetti xutba waaye moom day yaakaar ji Cheikhul Khadim amoon yàqi ko wul ci moom jàpp naa lool ne Cheikh Abdoul Ahad liggéeyal na Cheikhul Khadim ba liggéeyal Cheikhul Khadim lu kawe njortam ci dëkk bi liggéeyal na Cheikhul Khadim ba liggéeyal Cheikhul Khadim lu kawe njortam ci taalibe yi ak ci diine ji yàlla ko yàlla fay ñu ngi ñaan yàlla sëñ Sidi Bakki mi nga xam ne moo ko fi wut te nekk ci bopp ak njabootam suñu borom yàggal ko fi te defal ko wér mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi nekk ci ginnaawam yëpp te defal ko mboolem njabootu Cheikhul Khadim te defal ko taalibe yëpp waaye daal jëmm ngi nii joo xam ne mat di jàngal aw xeetam ku mat di fàttaliku la ndax taxawaayam ak pas-pasam ak dogoom ñu daaneel ci genn kàddu rek Serigne Sambay mu baax ma daana wax ne ñett laa gën a naw ci àdduna man na maa fàtte kenn ki waaye ki ci des kenn ki Serigne Seydina Ibrahima la mën naa fàtte kam ko ñaareele woon waaye kam ko ñettele woon Cheikh Abdoul Ahad la buñ ko laajee ne ko Cheikh Abdoul Ahad lu tax mu ne day jëmm joo xam ne dafa fees dell ak njàmbaar ak dogu lépp loo xam ne dëgmal na ko rek amul lenn loo xam ne mën naa dox diggante ak loola te ku ne xam ne ne lii mu liggéey ci dëkk bi ak lim fi def ci ay taxawaay ba tey jii ku fi mën a nekk te mboolem lu ñuy tere ci yeneen dëkk yi lu ñuy def ci yeneen dëkk yi doo ko mën a gis Touba rek jàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad te keroog ba mu koy defee dëgg lu nekk daj na ko ci waaye pas-pas ak dogu ak njàmbaarte moo tax lépp lu mu taxawal Cheikhul Khadim mu taxaw ko yàlla ko yàlla fay te saxal ko foofee ci kanam way juróom boobu nga xam ne fa la nekk yaxfirullahu li wa lakum wa li